Cheikh. yow da nga toog ci émission. waaw. ak Maimouna Ndour Faye ci 7TV. waaw. nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef. kuy bokk ci élection yi. mosuma wax loolu. mosuma wax loolu li ma wax. yow li yóbbu Sonko dafay bàyyi Bassirou Diomaye. ah lu tax du ko fi bàyyi dañoo bokk soo. xam nga nag yow des fois nag vraiment des fois nga wax waxi xale quoi. soxna si li yóbbu Sonko du fi bàyyi Bassirou Diomaye ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat. bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayba bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Maad bin Adnaan maam mu mu jur rek maam mu mu am rek ba Adnaan nit ku baax. moo li di def ba mu baax ay ñu bayee suñu yaram ñu ñoo yaay moom rek la ñuy toog mbooli presse la ñuy toog moom rek la ñuy toog di mbool ah sama gaay yi asalaamaaleykum sama gaay yi maa leen di ziyaara di leen bëggee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla mooy na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay jël numéro boobu daal di jokkoo ak Serigne Moustapha mais day ñaan tamit day li si xaar ah gars yi Oustaz Seck génn na démb Oustaz nag yaakaar naa fi nga génn baaxul parce que premièrement Oustaz yaa ne woon président Sonko du bokk képp ku bokk ci Pastef du bokk tey nga ñëw nga ne mosoo ko wax mais bref gars yi dafa am leneen lu xew ci émission bi Oustaz Seck fan yi nag fi mu ñëw ak ñun mooy xaala laaw xaala rasulullah Oustaz man de réew mi léegi de man noonu daal gars yi jaaxal nañ ma Oustaz Seck léegi moom gars yi xool leen vidéo bi. Khalid ibn Walid Khalid jàmbaar la woon waaye nag ku gëmoon xëlam la avant ku doon xeex ngir ay intérêt la maanaam ku doon dund ni waa Màkk yëpp doon dundee ci kéefër bi mu duggee ci lislaam ñu gis jàmbaar dëgg koo xam ne li mu def ci ay conquête pour élargir diine ji li mu def ci wàllu éloquence maanaam ci wax pour convaincre nit ñi c'est extraordinaire maanaam da ngay xool fi ko yonent bi jële ak fi mu ko jëmme tudd naa ci Hind bint Utba Hind moo doon soxnaas Abu Sufyaan nee naa la bi Hamza faatoo moom moo xar dënnam génne rasam écrasé ko yonent bi daf ko def jigéenu lislaam jàmbaaru fàkk tëdd dem ba nga xam ne moo doon rayukaayu jigéenu arab ci époque am ku mel ni Hamza ibn Abdul Muttalib nee na man maay asadullahi man maay gaynde yàlla man maay doomu Abdul Muttalib Hamza meloon ni ñépp dugg ci lislaam doon protecteur yonent Yàlla Muhammad def lu ne ci njàmbaar ku mel ne Bilal ibn léegi yow Oustaz ay non yàlla baax na saa yi moom politique bi moom comme moom fi mu toll nii lépp loo waxoon rek maanaam affaire bi tegee ku ne tegee ne
Oustaz Seck mënoon ngaa toog rek fa nga nekkoon dégg naa da ngaa demoon tukki xaw ma nga def avant élection yi nga demoon ba léegi yow ak li xew yëpp yow nga xam ne lu mu xat da nga daan def live ak Maimouna Ndour gis nañ la mi nga fi nga nekkoon ba nga fa nekkee tamit yow comme yow mënoo woon téye sa làmmiñ da nga daan def ay live lu tax defoo live nga wax ak kii Maimouna Ndour comme ni nga ko daan defee fi doole yi lu ñuy wax waa koñ ba moo la dal looloo tax nga ne yee yaay xaaral ma génn dawal yaramu gaay yi def xaala laaw xaala rasulillah yi dem bind sa benn texte xaw ma foo jële say tur nag ñëw bind commencé sëgi ci say feuille di lire say dawal suñu yaram de ñun gis nañ fi lu ne gis nañ fi Seexu Sërif yow kon yaakaar naa nag yow du yow yaa ñuy jaaxal wala nga jógee fee ñëw bëgg a ñëw indil ay discours yow man c'est la première fois ma gis la nga ñëw indi discours nga ne dégg da nga comme nu mu koy waxee nga comme si yow ba benn oustaz nga bu ñu bëgg a waar bu dee ñu bëgg a waar màggal gaa ngi ñëw gàmmu gaa ngi ñëw ay yeneen ndaje diine yaa ngi ñëw bu ko defee nga ñëw ñu xam ne léegi ci rang oustaz yi nga bokk ka yow oustaz nga boo xam ne neexoo gëm parce que lépp loo wax daanaka ay kii la waaw même boo waxee dëgg sax ay mayo la waaw li ngay meew moo ëpp li ngay wax dëgg déjà yow ne nga assumé woon ne yow yaa waxoon ne ku bokk Pastef doo bokk yaa ko wax ba noppi nga bëgg bañ ne yow waxloo ko yaa ko wax oustaz yaa ko wax de xaw ma nan man oustaz nan la man ko xaw ma nag lan moo la dugal ci milieu oustaz mais yaa oustaz yi dañoo war a jug te xoolaat seen kii bi seen cercle oustaz parce que am na ñu leen rax ñoo xam ne bokkuñu si tey yaa oustaz Seck mi bu bëggee ñëw taxaw mu ne moom léegi maanaam genre bëgg ñëw taxaw comme taxawaay benn oustaz yi jug leen milieu oustaz baa ngi yàqu de waaw parce que kii moom bu demee ba bëgg a buroxlu ci kii boobu bu jàllee moom léegi ma commencé ut sama benn imam mu jox ma ay quelques bayit ma bind ko su ma ñëwee toog fii di leen ko liral ay Cheikh Yérim waay tet ay politique mënatoo ci analyser dara analyser nga bay bëgg a dee loo xam wax nga ko wax nga naan ñu ay droit ay juriste ay loi ay fen rek leen wax dëgg li moo leen di sonal après ngeen dem gàcce dal leen ngeen commencé bëgg a soppi mbir bi def ko affaire diine naan ñu di ñu jox référence ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee mooy sa référence kay léegi yow loo wax danga ko si boole da ngay rus yàlla nag ci say wax bàyyi di wax lu dul dëgg lépp looy wax sa waay na doon loo xam ne sa diggante sa borom la mais ñëw fii ñu compal la xëcc la ci roq bi fay la ngay def après yow li nga doon wax yëpp dara amu si li nga si jublu woon mooy manipuler askan bi jaxase xelu askan bi heureusement askan bi teel nañu leen a naan yéen jaxasekat yi yéen manipulateurs yi ba xam lan lañ war a def jël seeni responsabilité def li ñu war a def léegi nag képp ku doon ab tappalekat fi mu toll nii boo génnee lu may wax koñ ba rek nga si mën a teg comme nag yow fi mu toll nii amoo loo wax nga ne xaaral ma dugg si milieu oustaz bi waaw mais biir yu jàll parce que ayo dañ la bindal ay quelques mots nga ñëw tiim ko di liir di sëgg di liir li ngay def ni ngay ñëpp mën nañ waaye doo tari li ngay wax ni tur yi ngay wax nii da nga koy tari voilà bu ko defee ñoo xam ne yaa oustaz da ngaa mokkal mais ut sa fooy bind ci capter ci say quelques affaires ñëw di ñu ko jéem a gonde ñun loolu gonde wuñu waaw alxuraan moom Seydina Ousmane Sonko mën na ko bu baax a baax buñ bëggee diglu ko ñu waar moom la ñuy diglu te nag barki démb waar nañu waar woo xam ne ñun jeunesse bi yàgg nañoo waar mais tey dañoo gën a waar te dama leen bëgg a jox yaa oustaz Seydina Ousmane mu sell mi mu waxtaan ak yéen ndaw ñi diglu leen yaa oustaz bu mag baa ngi nii oustaz bu sell baa ngi nii oustaz bu gën baa ngi nii oustaz bu am xam-xam mu ngi nii diglu leen oustaz Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. jeunes yi des fii ci réew mi nañu bàyyi immigration clandestine de solution dem ci géej gi di fa ñàkk seen bakkan jaru ko nañu toog ci réew mi ñu àndandoo nag ndax ñoom ñoo xeex ba teg fi seeni masse pratiquement
président Bassirou Diomaye Faye li mu magee mun naa de mi ngi ci biir jeunesse bi ba léegi ñoo fi teg seeni maas ci kaw programme bi ñu am ak gis-gis bi ngalawaay nañu toog ci réew mi ndax du image bu rafet saa su ne ñuy woon àdduna bi yépp ay gaal yu këpp ci biir géej gi ñu naan nangami ndaw faatu nañ ci réew moo xam ne nu mu métti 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 gaw ma ni xiif am na fi ba nit di dee parce que lekkuloo walla naanuloo te jàpp naa ni millions yi nit di def di ko jox passeur pour dem Europe bu góorgóorlu woon fu tuuti fii moo xam day dem defi aviculture walla mu def apiculture walla mu dem di jënd di jaay walla leneen mun na ci am lu mu suturloo en attendant di progresser kon bu ñu àndee dañuy ànd ci dëgg jël gaal naan maa ngi dem Europe walla jël désert bi du solution wu kenn boo yeggeek boo yeggul it nañu am fierté toog suñu réew liggéey réew mi defar ko Chine métti woon na naam am na ay chinois yi doon émigré waaye la ëpp ci chinois yi dañoo toog liggéey biir Chine Europe métti woon na ba nit soo lekkee soo añee doo reer loolu defe naa amagu fi waaye européens yi dañoo toog liggéey seen réew kon ñu nit dañu toog ci réew mi te xam ni bu dee njiit yu jub am na fi bu dee njiit yu bëgg réew mi am na fi bu dee njiit yu am gis-gis am na fi bu dee njiit yu bëgg a xeex ngir delloo si alalu réew mi ci réew mi am na fi te lépp nag ndaw ñee tax ñu koy def kon nañu toog ci réew mi c'est un appel bu ma bëggoon lancer ci lay tëjee ñu ànd defar réew mi moo ëpp sutura ci ñoom moo ëpp mucc ci moom moo ëpp ëllëg ci ñoom tey ñu bëri ñu demoon génn dans des conditions beaucoup plus normales dem jàngi ña ngay dellu si réew mi ñii di investir dans le privé ñii ñu jël leen ci biir état bi defe naa bi ñu toogeeg léegi la ñu nommé ci waa diaspora bi ci ay ministres ak ay directeurs généraux ak leneen defe naa nguur mosu koo nommé fii bi ñu toogee ba léegi waaye li muy firndeel rek mooy même ñu demoon dans de bonnes conditions ñoom ñëpp tey seen xel mooy dellu si biir réew mi parce que nit sa réew rek nga am kon c'est un appel que je voulais lancer à la jeunesse soyez patients soyez endurants soyez persévérants engagez-vous pour votre pays tolloogu leen fu ngeen di amee bay ñàkk jarul yàkkamti waaye man li ma gëm nit bu jubee sawar dëggu yàgg dina réussir ci àddunaam réussir nag ça veut pas dire que ñëpp nekk millionnaire wala milliardaire waaye li nga soxla pour sa dund di nga ko am ba mu mat incha allah kon ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum. merci. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci firul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fag tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora
yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz